tay dama ñu wax len histoire ben xalé bu jigen bi nga xamne nangul won deugal ay wajuram dañuy xol nu muy commencé ak fu muy mujjé. Yeah. Defa yakam ti won genn songu aduna peram meram sun ko don wax daanul deglu sax mira avec 15 ans bu mu commencé reji life am way parce que da commencé gis bopam xamna lolo tax meram su don wax ak mom dan ko deglu sax soit mu ci badu sandi loxo wala mom mu tontu way de nga beuri wax bul ma sonal gënno ma xam aduna jango sax genno sax nga nan de ngay wax deug mira nangul won degal ay wajuram defa yakam ci won genn songu aduna mira nangul won degal ay wajuram danun ci kamba bu mu mënu deugen mira mom xale bu ndaw la won defa yakam ci won genn songu aduna danun fu mu mënu yakam ti won torop aduna peram su ñewon taxaw kanamam mira bul genn jangal say leçon mira bay peram genn mu tepp falanter dor nañ saga nañ taxul mu bay mu jëna genn kër ge mira gi sen ak pispa pispa hébergé na ko galam dégété mira été enceinte de 3 mois Pis passive une action y n'est qu'au sort de chez moi. Je te connaissais pas, tu es irresponsable, cherche ailleurs. Miracle ne cœur guidem ne de qui si tabahi. Hivi comme un sénateur, amatul fen fumui dem chobi. Beer buy gonna develop eh, demain quoi gonna sonal. Je suis fatigué, demain avorter. Quelles que soient les conséquences, Mira tente avorter. Mon mythe la jarre les décédés. Action nyok up dollar and that the beer be amon 6 mois. Mira nangul won deglu xale bu ndaw perta duna mira nangul won degal ay wajuram defa yakam ti won genn songu aduna mira nangul won degal ay wajuram danun ci kamba bu mu mënu degen yalla neena honor ton père et ta mère afin que tes jours soient prolongés dans le pays que le seigneur ton dieu te donne sama magi sama raki gis nañ histoire bien wala fi jaay neena gemeñuma garab la meen